abi hurayra radiallahu taala anhu wax na ni alayhi salaatu wasalaam daf ñu mës a wax ñetti baat yoo xam ni daf ñu ne woon saa bu leen mbir noote wala musiba wala balaa dal ci seen kaw ngeen bëgg yàlla teggil leen ko ci bu gaaw dee leen wax ñetti baat yooyu ñu ne ko yan la yaa rasulallah nee na ci biir mu ñu koy wax mu jox ñu dénkaane mu ne ñu jullit yëpp baax nañu waaye jullit bi am njàmbaar dëgër moo gën foofu jullit bu daayif mu ne ñu lépp lu seen njariñ nekk te mu neex yàlla na ngeen ko wattu te bu ngeen di sàkkoo dimbaliko na ngeen dimbalikoo borom bi subhaanahu wa taala bu leen nangoo lottu mukk bu leen bàyyeeku ci lépp lu ngeen nekk na ngeen ci wane njàmbaar waaye saa bu ngeen doxee ba mbir dal ci seen kaw bu tiis na ngeen wax ñetti baat yi ma leen di wax ngir borom bi teggil leen ko qadara allah wa ma shaa faal ñetti baat la qadara allah wa ma shaa faal yonent bi saai sallam wax na ne képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe wala mbir dal ci sa kaw ak lu balaa ba rëy boo koy wax borom bi subhanahu wa taala dala koy teggil ak gon na ci sax wax saxaaba yi ne leen saa bu ngeen nekkee ci ay jafe-jafe yu tar ngeen dem ba saalit yaakaar ne du ngeen ci génn dee leen saxoo di wax xasbiyallahu wa ni'mal wakil xasbiyallahu wa ni'mal wakil xasbiyallahu wa ni'mal wakil ibnu umar radiallahu taala anhu dafa wax ni dafa am ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah dama sawar di liggéey pour am lu ma dundalee sama njaboot mais wërsëg daf ma jafe lu ma leen dundalee dafay jafe ci man léeg-léeg ndax amul ñaan boo xam ne su ma koy ñaan borom bi subhanahu wa taala dana ma ubbil mboolem buntu wërsëg yi may am lu may dundalee sama njaboot ne ko ah kay ne ko saa booy génn ti sa kër di wuti ji loo dundee da ngay wax baat yi da wax bismillahi ala nafsi wa maali wa diini allahuma raddini bi qadaik wa barik li fi ma qaddira li xata la uhibba taajila ma axart wala taaxira ma ajalt ñaan la boo xam ni saa booy génn sa kër di wuti looy dunde boo ko waxee borom bi subhanahu wa taala dalay ubbil mboolem buntu wërsëg yi ak xéewal yi ak teraanga yi dalay yombalal say mbir nga mën a am loo wuti ñëw jox sa njaboot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Anas radiyallahu taala Suhayb radiallahu taala anhu dafa wax ni alayhi salaatu wasalaam saa bu ñu mosaan a ànd ak moom di tukki bu ñu ñëwee ba agsi dëkk bi ñu war a dugg dafa am ñaan bu daan ñaan la bu barkeel ñaan la boo xam ni képp kuy tukki boo koy ñaan borom bi subhanahu wa taala daf lay tàggatalal dëkk bi nga jëm tàggatalal la ñu dëkk ca dëkk ba ak wërsëgu waa dëkk ba lépp loo fay wut mu mën la yomb te it borom bi subhanahu wa taala daf lay musal ci lépp luy jafe-jafe ak dog-dog ak tawat ak jàngoro bu nekk ca dëkk ba nga mucc ci saa sallam daf ko daan ñaan Suhayb radiyallahu taala anhu wax na ni saa bu ñu masaan a ànd ak moom ci tukki bu ñu ñëwee bu jub dëkk bi nee na alayhi salaatu wasalaam dafa daan wax ne allahumma rabbi samawati sab'a wa ma adlalna wal ardina sab'a wa ma aqlalna wa rabba shayatin wa ma adlalna wa rabba rayah wa ma dharayna as'aluka khayra hadhihi alqarya wa khayra ahliha وما فيها ونعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر ما فيها
Suhayb radiallahu taala anhu nee na alayhi salaatu wasalaam saa buñ masaan di tukki bu ñu ñëwee bay bëgg agsi ci dëkk bi ñu jëm ñaan boobu la daan ñaan